Yes, yes, yo, gonna gun in the area. Tey maa ngi fii ak Matme vidéo di def entretien. Big up, what's up? Gunmore in the area. Yes, yo, Mr. Gunmore, donc ñu ngi lay siyaar donc yow doo gan ci chaîne bi parce que jot nañu amal waxtaan en 2020 wala 2021. Yeah, 2021, non 2022. waaw parce que année bi nga gagné Flow Up loolu genre à quelques mois final bi loolu. 2022 la. 2022 la kon. 2022 fàttaliku parce que boobu ñëwoon naa Kama fa def équation de maths ak ma même cap ñu koy siyaar. Yeah, mais après si laa jaar ci yow. ñu am carrelage bi ñu décortiquer ko. toj lyrics yi tout ça. yeah. donc un an passé donc gis nañu da nga def ay jéego njëkk a envoyé coup de feu. Feu de interlude. non avant interlude am na projet boobu. Ah, ok mooy coup de feu. coup de feu voilà. yeah. après coup de feu ba nii nii ren. ok envoyé nga interlude. yeah. interlude mu ngi génn le 25 août. yeah. 2023. après gars yi doole gu ñu sax digéré gu ñu sax projet bi. nga ñëw fëggaat feu de joie. yeah. donc feu de joie mu ngi génn le 29 septembre 2023. voilà donc dañuy ñëw waxtaan tuuti rek ci l' après Flow Up quoi. ok donc l' après Flow Up naka la demee bi nga gagné kii bi Flow Up ban ressenti nga amoon ak voilà ba tey jii. yeah, waaw satisfaction la ñuy ressentir donc boo gagné compétition bu gën a mag Sénégal donc tu ne peux qu'être fier. xam nga xam ni am na beneen sas bu ñëw tegu sa kaw am na yeneen défi am na objectif boo amoon atteindre nga but boobu noonu am nga yeneen objectif yoo teg je pense que loolu noonu la rek quoi mooy satisfaction en plus envie de mieux faire envie de faire encore les choses quoi bien je pense que loolu noonu la si loolu noonu la ñu nekk nii looloo waral tey ñu nekk fii quoi je pense que loolu kese la. voilà donc man je me rappelle très bien parce que jour bi ñu def interview bi après. ànd nañ quoi doxantu. ak ma jël oto pour ñibbi. man sentiroon naa ni y a quelque chose quoi. parce que période boobu ñu ngi la doon découvrir et tout mais yow. amoon nga yàqin ni yow di nga jël Flow Up bi. gëm sa bopp boobu noonu foo ko jëlee quoi loolu dem ba kii nii parce que Flow Up bi pare 1000 MC la xaw ma ñaata 1000 MC. nga ñëw gagné lool ci kanam yow. genre doo dem ba xam ne yow yaa ko war a gagné quoi. waaw je pense que travail acharné la rek. loo xam ne dañ ko yàgg gëm depuis underground depuis époque bi nga xam ne ñu ngi nekk di def ay cypher voilà bi nga xam ne kenn xamuñu woon bi nga xam ne ay benn son lañ doon amantu la ñu amoon gëm-gëm boobu ne am nañu capacité def lii nii tey te gëm-gëm bi ñu am lool lii nii tey moo si gën a tuuti ambition yi ñu am lii moo si gën a tuuti donc su fekkee tey yow da nga gëm sa bopp da ngay job voilà yaa ngi si liggéey bu metti en plus gëm nga yàlla doylu nga. donc da ngay soo gëmee sa bopp loolu warul bett kenn quoi en plus ku nekk lu slogan Rapadio bi doon wax ku wéet xam nga sa bopp voilà peut-être jëmm ji mën nay tuuti dayo mën nay tuuti mais ku wéet di nga xam yow li nga mën ak li nga mënul donc soo gëmee sa bopp xam nga ni yow am na lu rëy lu lekk si ginnaaw li nga xam ni mooy sa talent ak sa xamel bi la ñi xam quoi je pense que confiance bi loolu noonu la. donc maa invité ñëpp. dañ seetaan gën Urban Dox moo defoon benn documentaire ci yow. donc je pense bien que ça a bien été détaillé. oui xam am famille bi. voilà donc ñu soobu directement ci interlude. moom nga njëkk a envoyé. bien après Flow Up bi waaw donc interlude dañoo jékki-jékki rek y avait pas eu trop de communication quoi. pour annoncer ni day ñëw je sais pas day jékki-jékki rek boum affaire bi ñëw. voilà mu nekk EP. bon un EP de 1 2 3 4 5 titres. Ouais. Tu vois donc single projet bi je peux dire mooy complexe. ñoom ñëpp boobu la ñu gën a. oui oui aussi vu que boobu moo am remix. exactement donc wax ñu tuuti ci création projet bi quoi. oui projet interlude mu nekk ay composition morceaux yoo xam ne tey xaw nañu durer un peu c'est des morceaux qui étaient là je savais pas lan laa ko waroon def quoi. mu amoon occasion génnee ko mu ne naa ko génnee ndax vu que maa ngi préparé Feu de Joie donc fallait ma préparer terrain bi quoi et puis mu nekk projet boo xam ne morceau bu si nekk projet la quoi morceau bu si nekk son la bu dëgër këcc quoi voilà interlude projet la comme coup de feu au même niveau de que coup de feu même bu fekkee tey espace bi coup de feu amul ak communication bi nekkoon si coup de feu amu ko mais ça peut se comprendre mais musicalement parlant
Voilà, c'est un très bon EP. C'est voilà, morceau yi c'est carré quoi. Et puis xam nga am na évolution quoi, am na lu ñuy gis benn courbe boo xam ne mu ngi ascendant entre coup de feu ak interlude. Donc loolu mooy def interlude bi mooy def pont bi entre coup de feu ak feu de joie. Donc interlude benn EP la boo xam ne c'est beaucoup important pour moi quoi. Même su fekkee voilà am na fu mu ko teg quoi. Je pense que pesé na def na li mu war a def et puis jeexagul dañ koy exploiter quoi. Parce que loolu la ñu bëggoon def boole entre interlude ak feu de joie defandoo ko lu rëy quoi. C'est vrai. Donc gis nañu espacement entre interlude ak feu de joie bi soriwul benn 1 mois rek la. 1 mois 3 jours la. Presque. Lu tax nga defee ko noonu. Oui parce que. xaaru 3 mois xaaru 4 mois. Je pense que affaire bi amul norme quoi. Affaire bi yow mi def sa musique yow mi am sa programme yow mi am sa li ngay projeté yow yaa xam projet bu si nekk nan laa koy tegee loolu rek la quoi mais amul norme quoi ñun ñoo ko fil defee ko noonu loolu lañ koy defee communication bi si waroon moment bii nii mu ngi nii tey maa ngi si nii di wax nii moment bii lañ doon xaar pour def communication c'est vrai que mënoo du produit yëpp ngay génnee pour communiquer am na yoo xam ne da ngay bàyyi ñiy déglu ko parce que c'est à écouter c'est pas à communiquer quoi loolu moo waral communication bi bëri aussi. Donc interlude selon man quoi. gis naa ne c'est un projet boo xam ne neex na digérer quoi. Ouais. Man déjà samay préférence personnellement mooy le bien et le mal. Ok loo def yee. Si. Complexe wax naa ko. Banger la quoi. Si la gis nga ko remix. te pourquoi pas remix sax ko yu bëri. parce que dañ koy def. waaw. dañ koy remix bu bëri rek. On avait programmé ça mais xam nga rek. ak xat-xat voilà non weesuwul. comme lu ñu wax rek jamono instant bi ñu ngi si interlude ak feu de joie. gën moor ñaari projet yooyu la fi teg. pour cette année. Personne ne l'a fait voilà donc ñu enjoy ko. donc maa ngi doon xas ñëw ji bi yëpp. parce que c'est manque de productivité. yaagul rek si nga ñëw. ñaar. xam nga am na say yeneen morom aussi yoo xam ne génne nañ ay projet ñu ngi koy rafetlu donc direction artistique projet interlude bi yéen a koy gis ci ginnaaw may maxane bi. cover bi est-ce que mën ngeen ko expliquer pourquoi nga defee ko noonu genre affaire de militaire xaw ma genre jëm yooyu. question de military mind la question de rebelle la. question de révolution la. Voilà donc dafa am suite logique entre interlude ak feu de joie dafa am tamit am entre accrochage entre coup de feu ak feu de joie donc fallait mu am benn loo xam ni voilà tout est lié. Voilà dara hasardul si li may def dara musul hasard si li may def morceau yi am na lu tax ma koy def ego moo xam mu nekk ego trip wala lu mu mënti nekk am na lu tax ma koy def quoi am na si lu ma tënk ko pour def ko. ok am na solo. Voilà donc gis nañ ci en-tête projet bi. All Vibe Music. label boobu ñu ngi koy dégg fan yëpp. donc est-ce que mën nga ñu wax ci label boobu la. oui label bi sama copain Fresh yi moo ko teg. donc nit ñi commencé nañ ko xam. parce que vraiment depuis projet lëndëm ci kaw ba ci suuf. franchement il a énormément fait commencé na ko sax depuis projet Authentic Geste bi mu génnee woon. Capacoli mu def ci liggéey bu nice participer na ci yenn projet yu tawantu. Mais je dirais que c'est le producteur du moment quoi. C'est le best de cette année. ñu wax ko ñu bañ ko wax c'est Fresh qui est là. donc waaw moom mooy best beatmaker. je pense que loolu ñëpp war nañu reconnaissant envers loolu noonu ci moom. parce que mu nekk jeune comme ñun dëkk Kër Mbaye Fall. di def benn job boo xam ni c'est extraordinaire. muy Cap di man di MJ di Culture. voilà di Las Melo di Wane Pisip. di next level bëri na si ñu joobal projet yooyu noonu yëpp presque moom moo nekk lii quoi donc nit ñi war nañ gën a mën a bàyyi xel si loolu di wax ñëpp képp gi nga xam ne bëgg nga def son bu tight nga dem si Fresh yi All Vibe Music mu ngi Instagram mën nga dem fépp nga gis ko voilà il est là quoi il est là pour. donc c'est une collaboration wala c'est une signature. non pas une signature quoi mais c'est juste une collaboration on travaille ensemble. Voilà. Donc, mën nga naan dox fait comme chez toi ñu ngi dans les locaux de aussi. mais mu ngi Mamel c'était Makiou Faye Touba Renaissance bu la ñëwee rek maa ngi joxe toutes ces infos en description ngeen dem check ko. Voilà donc bu ñu jógee ci projet interlude. ñu dem ci le projet
balaa may romb sax interlude. am na benn son tudd Defkat. moom clip ci projet bi je pense. voilà mu nekk clip bu nice. maa ngi remercier au passage di remercier Sceptique moom moo am idée def vidéo bi. parce qu'on avait juste programmé ñëw génne interlude gars yi déglu ñu ñëw génne feu de joie mais il a eu cette idée. ànd si ak Ina Thiam ñun ñoo ko réalisé donc ak équipe bi. franchement maa ngi leen di big up au passage. am na solo interlude donc ci man gars yi waruñu ko gaaw a romb quoi tourné ko noonu il faut gars yi ngeen delluwaat. parce que man bu may déglu feu de joie damay dégluwaale. exactement comme ni ko waxee tout est lié. il faut que déglu loolu noonu pour xam boot bu nekk ci feu de joie bi. franchement. te c'est un gros projet là. donc ñu dem ci ndeyu mbili gi mën nga yëkkati cover bi nga mën ko à l'écran. mais. voilà ñu ngi ci le projet du moment. Feu de joie mais man dama la xaw a mere parce que lii du mixtape quoi. lii du mixtape lii album la. lu tax nga tuddee ko mixtape déjà. je travaille sur mon album. loolu moo tax ma dinguerie bu war a ñëwaat. waaw mais on est là. nous on est là ñu ngi su suñu buntu carrière on est là pour faire les choses quand on parle de rap galsen jamono ji ñunu ngay wax ñun ñii ñoo fi nekk ñooy ressources yi quoi. voilà ñun ñoo koy dundal voilà du ma lim kenn. mais ñun la que ñu xam ko que ñu bañ ko xam que ñun la donc je travaille sur mon album là on parle de feu de joie mu nekk benn mixtape boo xam ni j'y ai travaillé si benn moment boo xam ni xaw na jël temps tuuti ñu xool diggante entre coup de feu ak projet yi ma génneewaat jël na temps tuuti parce que ma jël sama temps job si ay musique def ay expérience génnee ko jox ko gars yi je pense que ñun loolu la ñu am pour proposer loolu moo waral ñu tuddee ko mixtape voilà ñu ngi job loo xam ni tey su génnee. à l'époque mixtape bu ñu doon wax genre benn recueil benn kii compilation de remix. son yoo xam ne existé na ba pare. mais dafa mel ni da ngeen redéfinir concept bu mixtape quoi. parce que mixtape à ma connaissance produit yëpp programmé la. téléchargé wu benn remix dafa genre compilation de beatmaker. oui. mais lu tax ngeen redéfinir code yooyu quoi parce que lii nii am na toutes les compétences pour être un album quoi selon moi. waaw boo xoolee affaire yi day évoluer rap bi dafa évoluer bu baax quoi si côté ni ñuy jaayee son si côté ni ñuy génnee son en dehors de technique yi ñuy di créer figure de style yi rap bi si boppam moo évoluer boo xoolee bu njëkk mixtape DJ yi ñoo ko daan def quoi. DJ yi ñoo ko daan def voilà DJ yi ñoo ko daan def si boppam quoi. ñuy dem jëmi jamono boo ñëwee Sénégal Canabasse mixtape yi mu daan def da daan jël yeneen ay prod voilà remix ko. donc loolu wuute na ak mixtape li taxoon ñu naan mixtape ñu dem ba ay jamono yoo xam ne da ngay gis ay dëggantaan ay mixtape comme bés ni ki tey ay mixtape la yoo xam ni produit day am ay dañ koy tëgg comme album ni ñu koy defee des mixtapes qui sont album. voilà tantôt exactement ku nekk Purpose def na ko X-tape loolu album la je le considère comme un album donc si wéy boobu noonu lañ nekk. Sénégal dafa am nu game bi làmboo dafa am nu mu suñuy réalité yoo xam ne tey boo nekkee jeune artiste je pense que war nga gën a mën a xoolaat pour sa album nan nga ko mën a defee quoi je pense que temps bi war laay jël pour sama album mu leer man sama album bu ñëwee lépp li nga xam ni job bi nekk autour de moi yëpp il est là quoi lépp mu ngi fi ñu drop suñu album yóbbu rap bi si beneen level quoi je pense que loolu mooy suñu objectif. si loolu lañ nekk loolu moo waral feu de joie bi ñu tuddee ko mixtape en terme de son wala en terme d' album amul album boo xam ni waroo ko mën a concurrencer ak lii nii bu ko daakul beneen daaku ko pour être franc mais c' est une mixtape pour moi pour nous pour ñun suñu équipe par rapport ak li ñu gis ni loolu la ñu war a liggéeyaat nga xam ni moo war a ñëwaat quoi c' est une mixtape. en tout cas li nga wax ni ça donne vraiment des idées ci album bi war a ñëw quoi. parce que bu waxee ni c'est pas le moment xam nga affaire tout ça. donc album bi war na yéeme quoi parce que 13 titres ma gis fii de. man zappé wu ma benn son de lépp laa déglu de fond en comble quoi. premier son yi ba jusqu'au 13e son j'ai tout kiffé. am naa benn préférence ci deuxième track bi mooy la saga commence. déjà. man lu tax ma am facilité déglu la. parce que man j'aime bien le rap new-yorkais quoi te dama gis ni je crois waxoon naa la ko yéen da ngeen am toujours New York mooy rap bu baax bi quoi. oui. déjà def nga référence yi Rakim ay Biggie et affaire yooyu noonu. kon dafa mel ni yow da ngay puiser un peu d'inspiration du côté de New York. si boo xoolee titre bi même quand on parle de saga Biggie sa xel day dem si Rakim.
et def naa ay références yu bëri si moom si biir morceau yi. voilà bëri na ay ref si biir si moom si album moom ni mu ko dégloo influencé na moom bu baax comme li nga wax. rap New York inspiré na ma quoi Nas, Biggie et cetera Jay-Z voilà waaw. donc rap New York inspiré na ma lu bëri et ça se voit tey ça se reflète si li nga xam ni noonu lay rabee. voilà mais ce qui est un peu contradictoire yow dafa mel ni tu n'es pas né dans cette époque là quoi dafa mel da nga ñëw fekk loolu am na ba pare nga dem gëstu loolu. puiser ko mais rap récréation la. récréation la. parce que déjà les jeunes de ta génération mun naa ko lool. ñoom dañuy déglu démb quoi. ne actuel rek yenn saa damay teg ay son old school ak ay boy new school. boy naan ma non ils appellent quoi ñun lu actuel la ñu bëgg quoi. loolu la compréhension boobu laa xamul quoi parce que hip hop. gëstu la quoi démb la aussi. waaw loolu la parce que hip hop loolu mooy def si yow benn culture. mooy def si yow benn knowledge mooy def si yow benn authenticité. le fait que nga xam li xewoon démb le fait que nga comprendre nga dégg musique bi amoon démb ça ne veut pas dire que nga def li amoon démb parce que démb weesu na tey lañ nekk foog nga def ko d'une certaine manière boo xam ne day actuel quoi donc foofu noonu laay ñëwee foofu laay revenir xam nga. di wax ni c'est bien pour les artistes ngay gëstu si hip hop bi nga xam ne moo weesu waxuma non seulement si ay rap bi sax mais musicalité quoi richesse bi voilà gars yi bu njëkk dañ doon def musique voilà gars yi vraiment tey opportunité bi ñun bi ñu am di am ay studio yu baax di am yenn affaires yu baax ñun suñu grand yi amuñu woon loolu et pourtant il faisait de très bonne musique quoi je pense que talent démb la gënoon feeñ quoi. loolu moo waral du ma hésiter pour dem di puiser quoi. comme ni ma ko waxee sous-genre yi bëri nañ quoi mais. bu mbir du mës a dee quoi classique bi nii. te yow yaa ngi ko tu le maîtrises très bien dafa mel ni Fresh yi. képp na sa kii quoi sa musical sa type bi. oui parce que ñu ngi. gis naa loolu quoi. parce que ñu ngi bëgg a yàgg Fresh du tey quoi c'est pas. exactement. du tey la ñu commencé liggéey. Snoop Dogg exactement. képp say mots. lu leer absolument. léegi ñu dugg un peu ci projet bi donc 13 titres maa ngi koy wax léegi nii mais dafa am vraiment ku ma def aussi. la quasi-totalité des titres de son français la. dafa mel ni tu as une relation ak littérature bi français bi tout ça pourtant ce titrage yi nekk français. oui peut-être ak université jàng bi. yow tout le temps yaa ngi lire ay affaires yoo xam ne ay français la. tout le temps yow xalaat yi sax ni ngay xalaatee sa bopp sax souvent français lay ñëwee si yow. te man awuma problème boobu même li may xalaat su nekkee indo sax. man noonu laa koy bindee noonu laa koy waxee quoi voilà je pense que loolu formation historique bi tamit da si jouer quoi te man awma problème boobu noonu pour wax de tel jël sama titre son tuddee def ko anglais jël sama titre son def ko espagnol awma problème boobu awma problème mu jël sama titre son def ko saraxule wala whatever donc inspiration feeling kase la quoi feeling bi noonu la ñëwee si man titre bi français la donc normalement yeneen tur yëpp nekk ay français quoi parce que boo xoolee Feu de joie yeneen titres yu bëri ay anglais la woon ay Big Drip Power to the People Everything Gonna Be Alright Welcome to the Party gis nga titres yooyu yëpp anglais la parce que noonu la ma affaire yi feeling bi noonu la ñëwee quoi. même booy rap sax y a des phases yoo xam ne tu amènes ça toujours en français. parce que yow condensé nga am quoi da ngay équilibré wolof. c'est y a beaucoup de wolof mais. de temps en temps am na français ci biir. som anglais aussi xam nga. ouverture boobu quoi ak référence yi surtout yow dañuy wax ay ref yoo xam ne sax. booy boo leen laajee kii kan la nañ ko xam. waaw yow dafa mel ni da nga am da ngay lire quoi da ngay gëstu lu bëri. waaw maa ngi góorgóorlu maa ngi góorgóorlu de maa ngi gëstu as tuuti laay gëstu. voilà tuuti laay gëstu. ñu xool un peu la direction artistique du projet parce que man cover bi mu ko gisee. ba ñu doon jox awards meilleur cover man yow laa koy jox quoi parce que y a de l'idée y a de la création. mu ngi noonu à l'écran ma leen koy wan. ñu gis ni c'est y a deux figures parentales. yu nekk sa ginnaaw man noonu laa ko analyser. c'est le père la mère et peut-être le frère. et aussi benn kiiwu religieux bu am. parce que kii mu ngi takk benn croix de Jésus. oui. et les benn croix musulman laa gis peut-être. maa gis ay livres gis ay socc gis ataaya boo xam ne ça réunit toute la famille. c'est te gars yi teg loxo ci mbagg yi quoi noonu laa ko analyser. si. yow est-ce que tu peux nous en dire plus quoi ci cover. oui parce que presque loolu la indice je pense que cover moom. li gën a neex mooy nga xool ko nga mën a expliquer parce que déjà man musuma gis si rap Galsen bi
wala si rap yeneen rap yi may suivre sax que ça soit France États-Unis Angleterre que ma gis benn cover par exemple rappeur bi génnee cover projet am ñu def analyse projet bi man mosuma ko gis te si Feu de Joie bi am na si cover bi mu génnee gars yi ñu bëri bind nañ si ay article déjà am nañ aperçu si son yi nan la war a mel couleur mixtape bi nan la war a mel donc jafewul pour comprendre li ma bëgg a expliquer lyricalement musicalement si côté image je travaille pour nga xam ni du compliqué pour nga comprendre li ma bëgg a wax loolu si loolu laay gën a job actuellement mooy li may wax ñi mën ko comprendre d'une manière très facile voilà. discrimination taal mooy Rap Feu Malade waaw. mu ngi def liggéey bu am solo nag. si big up à lui. ok donc ñu xool un peu les featuring. donc il y a Las Melo. waaw même secteur bi la. c'est évident selon moi loolu il fallait mu am. mooy ci titre Feu de Joie bi. donc am na Purpose de Ghostwriter. loolu tamit évidence la quoi. waaw lyriciste boo ko waxee moom. saa waay la. waaye di def na benn post ci sa l'art de la manière. son bu ma neex aussi am na Ngoné aussi bu ma découvrir temps yi. waaw donc wax ñu ci choix featuring yi quoi lu tax nga tànn les 3 artistes là. c'est venu naturellement. projet bi ma koy job c'était comme des puzzles je faisais les sons damay dégluwaat son yi damay dégg ni nit kii laa soxla ci son bi quoi. c'est pas question de feeling nekk nañ studio tëgg nañ beat bu nice rek man la kaa ñu def son question de feeling la Purpose tey satisfaction la ma def son. bi nga war a son ak grand bi ak pas pression quoi. non ak son bi naka la demee. non mais en vrai son bi moom moo si def lépp parce que je lui ai dit grand dama am benn prod yow laa si gis thème bi coureur de savoir la mais en vrai amaguma si idée bu bëri. prod bi moo ngi noonu loo si def rek man ma jël. il a posé moo def intro posé couplet moo def refrain bi man dama ñëw rek def sama couplet. donc c'est Purpose mérite bi yëpp Purpose laa koy delloo quoi. franchement xam nga le fait que mu accordé ma privilège boobu noonu accordé ma chance boobu noonu ma def moom ak son parce que quand on parle de Gun tu peux parler de Purpose parce que souvent si samay wax da nga ko si dégg parce que mbokk na si ñi nga xam ne ñoo ma inspiré bi may démarrer donc loolu. je pense que exploit la pour man tey ma def ak son Purpose képp ku ko déglu doo am déception quoi voilà nice. Quand on parle de Las aussi same thing la j'ai eu la vibe ma dégg si Las Melo parce que moom tamit day def yooyu nit ñi rap lañ ko xamee mais Las il est excellent en chant quoi. voilà na ko gars yi bàyyi xel projet mu ngi ñëw donc on n'a pas essayé de wane ni mën nañu rap wala. quelque chose du genre wane na ko ci complexe wane na ko ci ay son Gun Mor wane na ni mën na rap ce n'est du loolu mooy challenge bi am nañu ay feeling am nañu ay thème loo xam ne moom la ñu war a wax donc dañ koy waxee différemment et puis c'était un challenge de faire un morceau avec lui aussi maa ngi koy big up en plus waaye di aussi même chose quoi je lui ai sollicité moom tamit mu ubbil mu boppam xam nga ñëw ñu dajee ñu def affaire bi vite fait voilà loolu tamit feeling la bu passé vite fait Ngoné on s'est connu xam nga moom tamit ñu am vibe ma dégg ko mu won way trop elle est excellente muy ñëw moom tamit mu jot na def ay son jot na def ay cover affaire yooyu noonu muy ñëw et puis on travaille ensemble presque c'est le même team donc featuring ak Ngoné tamit si beneen horizon la woon parce que amoon na lu ma soxla te man mënuma ko woon def si son bi. voilà fallait que je fasse appel à elle en plus moom moo nekkat ci son Bois Kayma moo doon def vibe bi moom ak Dosar donc presque ñooñu laa collaboré en tant que ay yeneen artistes ci projet bi voilà je les respecte je les remercie quoi mënuma am seen fay. donc featuring yi am na solo trop tu as bien expliqué lu tax invité ku ci nekk ak li nga soxloon. mais ci man yaa ngi absent quoi ci projet bi. Fla de Ripper quoi. lu tax defoo appel à Fla parce que yéen ñaar rap la quoi rap. yeah Fla. il est genre rap new-yorkais tamit. influence yi benn la. grand boo xam ne yaa gën a épaulé ñu ji bi. moo Dip xam nga seen projet bi. si projet As the Best. oui. booy bu ñëw rek am na benn collaboration bu ñu am. Fla quoi il faut que jaar ci Fla. si lu tax yow ba léegi amaguñu
collab boobu. oui parce que pour man lépp mënoo ko def si benn projet. mënoo ñëw sa premier si benn projet nga def li nga bëgg a def yëpp. day am yooyu def day am ay manquement donc je pense que dinaa am occasion man ak moom ñu def morceau et puis li nga wax c'est un grand que je respecte gis naa ne mu ngi may show love lu bëri lépp lu ma def mu ngi koy magnifier mu ngi koy partager mu ngi koy dooleel voilà bëgg naa def son ak moom incha allah te dina ñëw quoi on est là quoi. Yeah. Voilà donc projet bi disponible na déjà sur toutes les plateformes yan retour nga am ci projet bi est-ce que mu ngi def ay score parce que gis naa am na benn son bu dugg ci tendance musique Sénégal mooy King bi. Yeah. yan kii nga am quoi parce que playlist nañ la lu bëri ci Audiomack ci playlist lu bëri rap africain maa ngi gis lépp quoi. ok voilà donc est-ce que am nga satisfaction ci première semaine. J'ai une très grande satisfaction ci projet bi je pense que jot naa ay retours yu bëri si ñoo xam ne mélomane yi la si ñoo xam ne acteur hip hop bi lañ si ñi nga xam ne ay rappeur lañ si ñi nga xam ne samay fan lañ ñi nga xam ne yàgg nañ ma suivre samay frères samay sœurs sama famille donc projet bi franchement fu ma tourné dañu may interpeller dañ ma koy wax ay maire ñoo xam ne yaakaaruñ ma woon ni sax ñu ngi may bàyyi xel quoi am naa si li ma doon xaar am naa si lu ko weesu quoi franchement si temps bu ndaw en plus comme li nga wax mu ngi si plateforme yëpp voilà playlist nañ ko mu ngi si yenn playlist yi si Apple Music ne yemul rek si Audiomack en plus dem na ba nekkoon première si top album Apple Music Sénégal donc loolu exploit la pour man tey challenge yooyu mooy nekk suñu challenge en dehors de mën na rap en dehors de il est bon en dehors de really pop genre affaire yooyu noonu tey musique sénégalaise bi foofu noonu lañ ko war a mën a yóbbu quoi voilà kenn mënutul wax musique nga génnee ci statistique quoi. Yeah. Donc super donc l'album est-ce que am nga tour projet bi est-ce que tout est carré quoi est-ce que xam nga squelette bi quoi xam nga li war a ñëw am. oui maa ngi job en tout cas maa ngi am ay idées maa ngi recherché wu quoi maa ngi jéem a wut ay expérience challenge encore parce que album expérience la t'as une histoire à raconter donc après Feu de joie lan laa dund après diggante bi ma defee Feu de joie lan laa dund ci biir lan laa gis lan laa war a dénoncer lan laa war a kaas lan laa war a wax loolu mooy album bi et je pense que ñu ngi ci job bi quoi instant bi maa ngi ci nekk di job di tëjuwaat nekk sama affaire voilà si par ailleurs aussi ñu ngi ci communication album bi ñu ngi ci répétition yi di waaj prestation yi bëgg nañ teg suñuy affaire bopp voilà am nañu ay date yenn yi ci région yi am nañu dina am tournée franchement dinañ ko jox ak voilà projet bi c'est un projet digne de son nom dañ ko promouvoir comme niñ ko war a promouvoir voilà nañu gars yi xaar na gars yi dem streamer waat son yi parce que loolu mooy challenge bi ñuy gis booy ci yeneen niveau yoo xam ni ñeneen ñi defuñu rap mais ñu ngi fay gis ñun ñu ngi streamer loolu mooy challenge bi gars yi di partage affaire yi di xam nga gën ko may doole parce que victoire Gën Mor victoire Rap Galsen la quoi victoire ñëpp la donc maa ngi bég ak ñëpp voilà su ma limee damay juum ñëpp ñi ma xam ni tey jàpp nañ ci projet bi mënuma leen remercier que ça soit muy Ammoniac que ça soit muy Primus que ça soit muy Bash xam nga Wanda voilà Fresh yi ñooñu tey ñooy projet bi que ça soit muy 10 que ça soit muy sama équipe mention spéciale à eux parce que ñoom ñooy Gën Mor tey quoi tey bu ma toogee fii ñooñu la sama famille ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi show love Gën Mor di ko may doole ci réseau yi ci mbedd yi ñuy tasee voilà ñi nga xam ne yaa ngi wax ak ñoom ñi nga bokkaloon école parce que ñooñu ñoo lay def tey quoi ñooñu laay remercier avant muy jeex dama ci profito def ko mbër yi ni ñuy def quoi. non dafa am solo parce que reconnaissance mooy hip hop quoi. yeah. waaw gars yi dañoo war a di gërëm di sant gars yi quoi. xam nga rek rap dafa xaw a macho. dafa kii quoi yeah. mooy loolu donc ci son bi nga bokk ak waaye bi. yaa ngi wax ci comment xam nga monnayer le rap. ok si biir sax yaa ngi wax waaye dañuy rambax mais yow yaa ngi def rap bu baax quoi. est-ce que conscient que ni le rambax domine statistiquement le rap bu baax bi quoi. statistiquement moo ko dominé. pour dire vrai loolu moo ko dominé. pour dire vrai loolu moo dominé. soo ñu waaw pour être vrai loolu moo dominé quoi loolu. genre yow loolu seen kër da ngay toog loolu la ñu déglu.
li ngay def duñ ko déglu noonu loolu la ñuy déglu son yooyu la ñuy TikTok voilà son yooyu la ñuy booster mais terewul ñun li ñuy def ñun hip hop la ñuy def hip hop révolution la li ñuy def ay rappeurs lañ li ñuy def dañ koy gëm dañ koy jël teg ko fi ñu ko war a teg parce que bu ñu tëjoo suñu rëkku job li ñu war a job lu baax bind lu baax def son yu nice donc waruñ di tayal di ko jël teg ko ci vitrine yi nga xam ne ñeneen yi ñu ngi fay teg seen bos parce que lu baax lañ yor je pense que ku yor lu baax yaa ko war a gën a mën a valoriser quoi donc tey challenge bi foofu la mooy statistique yi gars yi di streamer affaire yi muy jaral booy ñuy dem xam nga wut ay compte Deezer Spotify Tidal yaa xam voilà nga may doole sa artiste parce que nice na trop mais fekk ñuy mayante doole voilà foog ñuy mayante doole ñun si loolu la ñu compter quoi si prestation yi merchandising xam nga affaire yooyu noonu quoi. parce que keroog maa ngi ciy waxtaan ak benn grand quoi benn ancien benn old school. mu ne ma y a eu une période boo xam ne rap bi dafa tumuraanke woon quoi. te période boobu Daddy Bibson rek doon rap. ñëpp comment nekkoon di def yi doon marché xam nga. période boobu doon sax rambax de. parce que doon den soul xam nga reggaeton genre. si. mais Bibson rek moo doon génne projet rap quoi di dirante mbagg ak gars yi. ba rap yi stable encore quoi. est-ce que nekkuñu ci même phase boobu la l'histoire se répète pas quoi parce que nit ñi booy kenn ñemeetul rap quoi léegi booy dañuy ils font que du xam nga son yoo xam ne rambax la wala genre di associé wu ak ay mbalaxmaan pour mën a am ay stream wala ay vues wala affaire yi di dox si ñoom quoi ñu mën a defee concert et nii ni benn gën moo rek la ñu mën a lire. mu ngi rap quoi. peut-être quelques-uns quoi. je pense que tey loolu warul nekk problème quoi loolu warul mën a nekk problème man tey damay rap je suis un rappeur su ma génnee produit nit ñi dañuy xaar pour ma rap pour dire vrai du ma waykat rappeur lañ ma xamee je suis un rappeur je fais du hip hop xam nga tey ku si nekk li ngay def yow yaa koy valoriser dangay rambax wala dangay mbalax man dama koy déglu damay déglu loolu noonu yépp non j'ai rien contre ça man musuma wax ni lii neexul wala lii baaxul j'ai rien contre ça bilaay mënuma wax tiitiri genre nii mënuma wax tiitiri mais damay déglu parce que son yi day yegg si man voilà dama koy déglu dama koy cons parce que son yi yegg si na si man quoi bañuma ko non nekkul sama c'est pas du truc bu may gaañ quoi voilà du nekkul sama playlist du ma wéet déglu ko par exemple ma am envie déglu musique du loolu laay déglu quoi pour dire vrai waaw day dal ci man et puis je kiffe donc en tout cas xasuñu kenn na ku nekk sans def lu mu sentir. xam nga rap s'associe à toutes sortes de musique. parce que rambax boo xoolee dafa mel ni rap la plus voilà. te buñ ko harmoniser def équilibre parfait bi. on peut faire quelque chose d'équilibré ñoo na rap ci mbalax. for real. loolu donc on peut faire un truc yow pourquoi pas ñu tegal le beat bu amee sabar nga kiikee ci nga def rap. non mais j'ai un problème avec loolu. exactement lépp dosage la rek. mais xam nañ koy doser ak façon buñ ci tegoo quoi. voilà donc daanaka yàgg nañ ci. fin interview bi. J'espère que waaw wax nañ ci de fond en comble ci ñaari projet pour ñu ko dégloogul. son description for real voilà donc xam naa yaa ngi ci tournée médiatique. ok am na feneen foo war a dem. dañ lay libéré. Inch'Allah donc s'il y a un message boo xam ne bëggoon nga ko jàllale te on n'a pas eu le temps de faire passer pare am nga association sociale booy def. ok ci wax la neexee. oui là ñu ngi ci vente CD yi ak clé yi disponible na. voilà CD yi 10 000 la clé yi 15 000 la ku si bëgg xam nga numéro yi joxe nañ ko nga contacter ñu ñun ñoo la koy indil man si boppam maa la koy indil ak équipe bi voilà ñëw jox la CD bi wala ñu jox la clé bi parce que tey ku jënd benn clé wala ku jënd benn CD mu ngi mel ni jënd nga benn kit scolaire pour benn xale boo xam ni tey ay waajuram jotul seen loxo jotul seen digg ginnaaw quoi voilà mën nañu allier lépp quoi tey loolu mooy message bi xam nga di wax gars yi ñu jàpp gëm kenn ku si nekk li ngay def nga gëm ko voilà nga respecter sa bopp respecter say waajur respecter sa xam nga gën a fonk sa bopp fi nga teg sa bopp nga teg fa say xarit ñoom tamit ñu def la même chose xam nga grow up job xam ne affaire bi loolu la amul secret voilà di wax gars yi ñu dem streamer Feu de Joie mu ngi si plateforme yëpp Interlude mu ngi si plateforme yëpp voilà musique yaa ngi noonu ñu ngi ko doon laajte liñ doon laajte jox nañ leen ko donc ñu gën a bomb voilà ñu yëngal fépp quoi. Inch'Allah. Donc le message est dit donc l'information ba leen soxla Instagram tout mu ngi en description ngeen check ko. yes Gën More original. prochain clip ban son lay doon.
Yeah, on sait pas. Là, on travaille sur beaucoup de choses. Ouais, là, on travaille sur beaucoup de choses en même temps. Lu nekk mën nañ ko son bu nekk mën nañ ko vidéo quoi. Parce que son bu si nekk mérité na vidéo. Yeah. In the area déjà disponible. In the area disponible na ko gars yi dem xoolaat xam nga partagé waat dawalaat fépp quoi. Inch'Allah. Là nañu déglu projet bi nañ ko gën a may doole quoi. Yeah. Donc merci beaucoup ci disponibilité bi. Merci beaucoup. À la prochaine Inch'Allah équation de math nag nañ ko def. Inch'Allah. Album bi déwén Inch'Allah. Inch'Allah. On espère. Yes yow. Def affaire bi. Donc, Big up. Merci beaucoup à la prochaine. Jaajëf. Toujours disponible dans les parcs. Yep. Jaajëf.